waa mbokk mi moom nee na dafay laaj nee na dañ ko wax ne ko merloo sa waajur baaxul ndax boo ko defee yàlla daf lay mere te itam sa àdduna mën na caa jaare yàqu mu ne ndax loolu lu wér la tabarakallahu lu wér la ndax yàlla moom moo wax ne wa qada rabbuka an la taabudu illa iyah wa bil walidayni ihsana nga xam ne kon yàlla nee na dogal na ne moom rek leen war a jaamu wante nag na ngeen rafetal jëm ci waajur yi loolu junju la ci ne samp xërëm di ko jaamu ñàkk fayda la bu fi yàlla nekkul woon waajur mooy yàlla ndax moo sabab sak am ak sa dikk ci àdduna mënul woon a jaar ci keneen ku dul moom kon même bu la dundalul même bu la juróon sànni la sax tabarakallahu sa existence ci moom la ko yàlla jaarale kon nag kooku teraanga rek la yayoo ak yow yayowul xas yayowul saaga tabarakallahu borom bi nag subhanahu wa taala li yonent bi wax mooy balaa moo bég wala muy gërëm benn doomu aadama benn jullit day seet ba xam ndax ay waajuram gërëm nañ ko wala déet bu la say waajur gërëmul yàlla nee na yonent bi nee na yàlla du la gërëm mukk waajur nag boo demee ci faakihatu tullaab Cheikh Sidi Hadji Malick Sy nee na su fekkente ne da nga dëngoog ñoom te tooñuñu la yow yaa leen tooñuñu la yow yaa leen tooñ yaa waroon a matal seeni xaq defoo ko wala nga waroon a leen jox respect ci ni ngay waxeek ñoom ni ngay jëflanteek ñoom joxoo leen benn orma nga am sa alal au lieu que nga dimbali leen ndax Sëñ Babacar Si daan na wax ne ñett nga warloog ñoom cagar si càq si ak càkket si cagar si mooy yaa leen war a wodd càq si mooy yaa leen war a dundal càkket si mooy yaa leen war a dëkkal kon nag su fekkee am nga sa taraanga wan leen gannaaw faale woo leen ba ñu mere la dëngoo nga ak ñoom taraanga jooju Alaaji Malik nee na lu mu yàgg-yàgg tabaarakallahu doo ko deewaale nee na dana rocceeku ci say loxo ba set ba jeex tàkk moo tax boo gisee ku dëngoog ay waajuram wala waajuram yi rëbb ko dee ko xool la mu amoon daaw bokkut ak li mu am ren day wàññeeku tabaarakallahu day wàññeeku aha bu dee borom alal la alal ji day wàññeeku bu dee borom ndombal tànk la toujours dañ koy folli waaw bu dee ne président la woon dana folleeku su dee ne ministre la woon tabarakallahu dana folleeku bu dee ne meeru dëkk bi la woon dana folleeku àdduna da koy bàyyi bu dee ne alal la amoon itam alal ja dafay wàññeeku tabarakallahu kon Alaaji Malik nee na tazhabu anhu dunya àdduna moom da koy bàyyi ba pare Alaaji Malik nee na àdduna da koy bañ ndax lu tax bañ gi ko yàlla bañ a tax yonent yi bañ ko nit ñu baax ñi bañ ko looloo tax yàlla bañ ko yàlla da koy bañ tabarakallahu gannaaw bu ko yàlla bañee ba noppi Alaaji Malik nee na ngëm yàllaam dafay wàññeeku loolu dafa bokk ci gaafam yi ngëm yàllaam dafay wàññeeku bi ci des itam kàddoom bu fekkoon saf na nit ñi tabarakallahu dootul safati nit ñi ñu bari dañ ko daan déglu dootuñu ko déglooti bi ci des itam Alaaji Malik nee na lam yusra deefu ko déglu isa kallama bu fekkee wax na lam yusra deefu ko déglu wala bu fekkente ne itam ñu ngi koy déglu nee na kàddoom ay njaaxum lay doon tabarakallahu loolu Cheikh Sidi Hadji Malick Sy moo ko wax lam yusra deefu ko déglu in kallama bu waxee nee na itam dégg nga wal imaanu ngëm yàllaam yanqusu dafay wàññeeku waaw na mu gëmee woon yàlla nee na dafay wàññeeku waaw boo dee xool léegi dana sañ a rey dana sañ a tooñ dana sañ a def lu ne tabarakallahu moo tax ëllëg yowmal xiyaam Alaaji Malik nee na laa yarhamuhu du ko yërëm a dayyaanu yàlla nee na yàlla du ko yërëm ëllëg ndax da koy jéppi ba du ko xool waaw am na ñoo xam ne ëllëg yowmal xiyaam yàlla du leen xool bëtu yërmande ndax jépp leen bokk na ci ki nga xamante ni dafa dëngoog ay waajuram ba ay waajuram rëbb ko kon mbokk mi lii leen lay wax ci maanaam li nga xamante ni laaj nga ko ci ki nga xamante ni tabarakallahu maanaam dafa merloo ay waajuram dëngoog ñoom wan leen ñàkk teggin wan leen reewande wan leen ak coxor wan leen ak mbon dog leen kii
lu mu am ci alal dana ko ñàkk balaa dee, lu mu amoon ci kàddu dana ko ñàkk balaa dee, bi ci des itam ngëm yàllaam dana rocceeku ba jeex tàkk te ci kufru lay dee. moo tax yowmal xiyaam yàlla du ko xool bëtu yërmande, du ko yërëm, safara la jëm wal iyaazu billah. kon nag base bi mooy wayjur yi. moo tax ci tariqa sidna Cheikh Ahmad Tijani radiallahu taala anhu mu bokk ci charte yi nga fonk sa ñaari wayjur, di leen teral, di leen màggal. kon mbokk mi loolu leen lay tontu ci laaj boobu leen.